kii fii la bakkanam waroon a des dalal. ba mu demee ne ba nguuram bugg a jeex mu ne sëñ bi loo bëgg ma defal la mu ne ko nga ñëw Touba nga sant njabooti Xaadimu Rasul ndax Samori Touré ki ko jullee woon mooy Xaadimu Rasul bañ ko jàppee ci 1900 yóbbu ko Gabon ñu rey ko Njole sëñ Touba moo toll maa yombe daal di ko jullee. allahu akbar te lii du benn ci sëñ Touba moo julleewaat Alpha Yaya Jàll bañ ko rey ci Porocen fekk mi ngi cayeen dafa toogee na takk na ko yóbbaale na ko ñu ne ko lan mu ne Alpha yàlla takkal na ko xutbaane léegi faatu na léegi kon ki ñu am ñun xamuñ ko sax bu feeñuloon ci réew mi ñu takk ay fas yéeg ay avion wuti ko yàlla nañ ko yàlla fayal yaa rabbi jant njolloor la ñëpp xam nañu tàngooram. sëñ bi 1971 Muxtaar Ul Dada ñëw na ci moom booba Senghor moo ko yebal mu ne ko yëngu-yëngu yi xewoon 1968 waa kan moo ko fay ca Sénégal mu ne ko benn nitu yàlla la xamuñ ko sax waaye de man moom laa jëflanteel ba mu fay fitna boobu mu ne ko dama ko bëgg a gis Ul Dada ñëw Sagne Bambara fekk fi sëñ bi nettal ko li mu bëgg yëpp ñu ànd ko benn chauffeur bu ñu dee Mignane Diouf Mauritanien la waaye séeréer mu jël si sëñ bi dem booba ñan ñoo yëngaloon nit ku ñuul ñu tuddee xaraatiin waa ñu tuddee seen bopp alkaadihun di yëngal rek ne foog ñu daanal nguuru Muxtaar Ul Dada sëñ bi nekk ji ba mu sedd guy Ul Dada jox ko alal goo xam ne ay milliards la mu ne ko doy na man ummatu Muhammad laa doon liggéey bu ëllëgee ma dem àllaaxira yonante ne dangaa yéwénal ci umma bi ñu jox la nga jël lu may wax yonante bi mu bàyyi Ul Dada feebar ñëw fu mu dem ñu ne ko dañ lay opéré mu ne ban feebar ñu ne gisuñu feebar mu ne gisuñu feebar ngeen opéré ma du am naa dellu sama góor mu ñëw sëriñ bi def ko nit dëkk sempi ko mu yëkkati alal jox sëñ mu ne ko doy na mu ne ko bii na duma ko yóbbu mu ne kon seetal ma ci àddina bi fi l'islam gën a raar nga defal ma foofu jàkk mu ne ko am naa benn xarit bu ñu dee prince Norodom Sihanouk moo nekkoon prince bu tontu leen waa kay jërëjëf sama gars yi bokk leen ci ëllëg bu ma nekkatul jamono nga ne sëñ bi ba mu laajte man maa tontoon fi ma tëdd ci bàmmeel def may bégloo Cambodge seen capital mooy Phnom Penh mu jël alal bi yóbbu ko dabak jàkk booba l'islam téeméer boo gis ñaar ñoo ciy jullit jumaa bi ñu fa njëkk a def alalu sëñ bi la te boobu sëñ baa ngi ci néegu ñax boo téenee nga gis asamaan si allahu akbar lii xew na ci moom kon yii duma ci sori lool waaye li ngeen gis ba tuddee ko yàlla na leen yàlla defal jàmm yàlla bu yàlla tax seen yaakaar ci wàllu baatinam lu sori la daf ma yónni Dakar balaa mu may yónni dama ñëw di ko tàggu ma fóon loxoom moom weebu dijj bi daaw ko dagg ngir ni mu doon téye kurusam dafay bañ mu lakk loxo bi moo koy mooy fóon loxo bi wee bi daal di dagg sama jë deret génn ma bañ mu gis ko balaa mooy kersaw ma dellu gannaaw tuuti ma ñëw ci yoon bi oto bi boo ko gisee ku ci génne te nàccul man kese oto bi mel ni yaa ko jël dugal ci gën dóor ku mu doon gën roof ba ma ñibbisee ma ne ko sëñ bi mu ne man de am naa sens mu ne lan la loolu du sens nit ñi dee yoo nga mucc loolu du sens waaye boobu maa ngi nekk xale rek waaw noonu laa mun a waxee ma ne ko man de am naa sens mu ne mooy lan ma ne ko oto bi ma duggoon daal man kenn maa ci nàccul mu ne keroog deret bi fii laa ko génne ci nit bi allahu akbar allahu akbar ma jeexal soog a ñëw ci conférence bi mooy nit ñëpp la amaloon jàmm bu ne woon jàkk gis Alaaji Abdou Aziz dootu mën a téye boppam dafay kontaan ne fasihul insaan haza fasihul insaan ku fasal la mañ kaa ngi nii ba mu defee discours ba di nettali la xewoon ci Arabie Saoudite ci ligue mondiale islamique kon kii bañuloon kooku de du jaar du ne Abdou dafay ne fasihul lisaan jëmm ju fasaa jàng ni ki nga xam ne luñ mbir ñaaw bu ci waxee mu rafet te ba léegi yàlla def na loolu fu réew mu bëgg a yëngu bu ñu tegee kasetam ñëpp delluwaat ci yàlla waaw ba ñu nekk ci wàqi naan booba ñibbeeguñu saañ dafa am bistron bu nekkoon suñu gànnaaw mënuñ ci dara dëkk yi noonu la mel am waaju saa su ne dafay dem rek daal di jël luy soppi xelam booba kenn sëñ Fallou dafa gane sama maam Chérif Moulay Hassan Haydara di ki jur waay jur sëñ bi mi ngi sol marakis te marakis du nangu sàngara ndax sàngara foog nga kayan ngi tuuti arrière tuuti
te Marrakech du nangu arrière Marrakech du nangu arrière waa ji di kayang-kayang ba Marrakech su génn mu ne daf koy jële mu xawee ku daanu Sëriñ Fallu ne sëñ bi lii nag mu ne dafa mel ne dafa naan ndox mu xonq bi ñii ñoo am sutura newul sàngara de mu ne ko ndox mu xonq bi sama papa loolu la sëñ Fallu ne ko bul naanati waay ki nekkoon ci di sëñ bi ne ko bul naanati ndox mu xonq bi waaw bul naanati de ndax yow sa lijaaba ci sa làmmañ dama koo xam attan naa demee dootul naanati ba dee mu ne ko bul naanati kon lu xonq li dafa am ko doon tooyal lal mi ngi kersa ne sëñ bi ma ne damay tooyal lal mu ne ko bul sawati waay bul sawati fi muy jeexle mu ne ko ci kaw lal ca déwén sa ba waa ji ñëwee ne Fallou man de sant naa yàlla boo ci teguloon ci kaw lal dootuma sawati sama dund kon li ma bëgg a wax alhamdulilah yéen ñëpp kontaan ngeen lii rek doyoon nañu ñibbi ummatu Muhammad dajo daal di lekk daal di naan doo xàmmee askan du xeet du waasu du giit falillah alhamdu wa shukr yàlla na yàlla fay yàlla sëriñ bi noonu la amee woon relation ak Cerno Sirajuddin Muhammad Saïd Ba ca Madina Gunaas bu ñu daje woon ba joxante loxo sëñ bi ne ko sant bi xam na santam waaye daf koy tooñ mu ne ko sant bi mu ne ko li ngay bañ a tudd mu ne ko mooy lan mu ne ko booy jàng alxuraan foo nga ne baa de mu ne ko baa siin me mu ne ko bala sëñ bi ne waaw boo demee ba kaawtiifu ci yàlla loo yax mu ne ko xaw ma ko moom mooy jàlla jalala mu ne kon mooy jàll waaw lii sëñ bi dundam yëpp nii la amuloon xaar ma yàlla ak nitu yàlla yi boo demee Touba nga ne sëñ bi murid la boo demee Daaru Salaam boo demee Medina Gunaas boo demee Yoof foo ci dem rek sëñ bi dafa ànd ak ñoom ci yàlla maa ngi leen di ñaan na ngeen mel noonu bu kenn weddi sëriñam fi nga jàppoon gën cee ngoy nga ormal sa sëriñ nitu yàlla yi seen yaram dafa am tooke boo leen ŋàññere nga yàqu maa ngi ñaan yàlla nañ dund ci lislaam dee ci ngëm yàlla dekki ànd ak ngërmandeem bi xormati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ñëw ci li nga xam ne mooy conférence bi ñu jéng ko jéng bu gaaw mooy l'islam et la femme l'islam ak jigéen alhamdulillahi rabbil alamin wal layli xanaa def ma ubbil ma jaaraat foofu rek wal layli iza yaxsha wan nahaari iza tajalla wa ma xalaqa zakara wal unsa waa boo gis ci alquran ci njëlbeenu saar yàlla dafay waat wal asri wal aadiyaati wa tiini wa duha wal leyli wa shamsi wal fajri wa samaayi wa shamsi wa naaziaati wal mursalaati wa tuuri wa zaariyaati waa boo gis ci njëlbeenu saaru alquran rek dafay waat yàlla buy waat amul supérieur dafay waataat ci kéemtaan yi mu bind mu ne wal leyli iza yaxsha wal nahaari iza tajalla ba ma koy fiiri dañoo naan damay soppi alquran déedéet alquran ni mu doon wàccee ci lawhul mahfuz nit àttanu ko mu andi ko ni muy oyofee ba nit mun koo dégg mu ne wal leyli iza yaxsha bu guddi gi lëndëmale déedéet guddi dafa leeral mu ne bëccëg bu leeralee bëccëg dafa lëndëmal foo koy déggee at amoom min ju'in wa amana min xawfin li fa nekkoon mooy min ju'in at amahum wa min xawfin amanahum boo ne rouge boo ne buum baa ngi ci xar baa ngi ci buum bi benn bi rek la guddi lëndëmalul guddi dafa leeral bëccëg leeralul dafa lëndëmal maa ko waxoon te ba léegi maa ngi ci samay téere noonu laa ko ci bindee bëccëg boo taxawee ci kaw fii ñu toog doo mën a seen jam ñaajo te bu guddee yaa ngi seen oméga yaa ngi seen orion yaa ngi seen galaxie yoo xam ne ay milliards et milliards de kilomètres la sa diggante ak ñoom biddiw bi gën a jegeñ suuf si te gën a leer mooy Proxime arab yi naan ko Zalman est-ce que da nga ko gis bëccëg kon bëccëg daf ko nëbb guddee ko feeñal kon guddi lëndëmalul dafa leeral te kooku mooy biddiw bi ñu gën a jegeñ
suuf si de 4,3 la ci atu lumière te lumière mi ngi dagg ci benn seconde 300 000 kilomètres lay dagg ci benn seconde te 60 tiers mooy benn seconde 60 secondes mooy benn minute 60 minutes mooy benn heure. boo génnee guddi boo seetee wàllu Casamance danga gis benn biddi wuñ de Chihra al Yamaniya nga gis beneen wàllu gànnaar mooy Chihra Achamiya mooy bi yàlla tudd ci sourate Najm wa rabbu Chihra mooy boromu Chihra bi leen yéem moom boo xaajoon jant bi ay yooni yoon benn dogit la ci moom te planète yëpp boo leen sànnewoon ci biir jant bi day mel ni dërëm boo sànni ci biir océan bi yow mi ko sànni yow rek yaa ko yëg huwal jabbaar wa huwal qahhaar te biddiw bi ngay gis wàllu Casamance fii muy Chihra al Yamani suñu digganteeg moom mooy 8,7 ci ay années lumière te bëtan ko nii di ko gis saa nga jël télescope saa nga jël ay jumelles bi faree wàllu gànnaar di Chihra Achamiya suñu digganteeg moom 11 ans la fukki at ak benn ci atu lumière. am na biddiw bu ñëw moo mujj ci système solaire bi muy bolatu ñu ko tudde ci arab baluutu moom tegal 0 nga tegal 0 nga teg 9 nga teg 5 ci ay millions kilomètres digganteem ak jant bi 5900 millions kilomètres digganteem ak jant bi te lii dafa mel ni mbelentaan bu dugg ci grand théâtre kenn du ko yëg sax moom benn atam ku judd foofu tey ak ku judd fii tey kële bu amee benn at mooy kii am na 200 at ak ñeent fukki at ak juróom-ñaar 247 ans moom benn guddi benn atam pour mun a wër jant bi ba dellu fi mu jóge woon kon wal layli iza yaghsha subhaana zil mulki wal malakuti kon wal layli giñ naa doole bi ma def li ma làq yépp doomu aadama ak ñaari tànkam toll ci kaw suuf si di xam poids am altitude bi vitesse am na weer amul weer atmosphère lu fa nekk am na oxygène am na hydrogène am na nitrogène am na nangam doomu aadama ak ñaari tànkam nekk ci kaw suuf ngir maqaamay Seydina Muhammad ma may ko loola wan nahaari iza tajalla lan la yàlla bëgg ci waat yu métti yi leen rek la yàlla bëgg mooy wa maa xalaqa kaw def wa maa xalaqa ëppata law ah xalaqa seetal ni yàlla bind az-zakar wal unsa góor demal nga xàll jigéen a ngi ñëw dafay daagu si lan ngeen bëggati góor xàllal jigéen a ngi ñëw day daagu si góor demal nga sanc kër jigéen dafa bëgg a dëkk si góor demal nga dëkkoo jigéen dafa la bëgg a jox njaboot boo talee ñu wettil la boo talee de ñu dimbale la góor yow roq nga jigéen yow lonk nga bul yootu bàyyil góor jottale la bul wuti bàyyil mu andil la bul ŋarti ŋarti bàyyil mu teg dënnam ci mbir mi góor ay poto la jigéen mooy transversal bi nekk ci kaw mun ngaa gis ay camp bu taxaw ay poto amul baar bi nekk ci kaw waaye baar bi nekk ci kaw taxaw amul ay jin mënta jigéen mënta dem sans góor góor mënta dem sans jigéen inna sha'akum la satta am na tool boo xam ne góor rek moo ko mën a béy jigéen bu fa duggee day seey am na tool boo xam ne jigéen rek moo ko mën a béy bu ci góor duggee day seey am na boo xam ne dañ koo bokk bu góor nag waanee benn dafay jigéen jigéen lu ah bu baax de walla jigéen waane wàll ne dafay góorgóorlu du ko jig de déedéet kenn ku nekk am na fu la yàlla teg yaa ko gën a mun sa morom jigéen li yàlla di def ci àddina muy ay kaawtif ay kiimaan jigéen la ko defal moo tax unsa li muy tekk ci
làkk arab bu njëkk ba te mooy somariyun mooy ñu njëkk a bind ci àddina bi ñu njëkk a bind mooy xeetu yonent yàlla Idris alayhi salaam. àlluwa yooyu man teg naa ko bët mi ngi nekkoon ci dëkk mu ñu tuddee Ninawa ca Irak ak dëkk mu ñu tuddee Musil boo jógee Bagdad da ngay jaar Karkuk ñëw Tikrit dëkk ñoom Saddam Hussein nga ñëw Ninawa fa la yonent yàlla Yunus a nekk nga soog a ñëw Musil boo demee wàllu sow nga ñëw dëkk mu ñu tuddee Tal Afar fa la gaar yonent yàlla Nuuhu gaare woon àll yooyu fa la nekkoon ay rëdd la ñu ko dee Miss Samaria seen làkk unsa li muy tekki mooy ndàmbab yàlla jigéen li muy tekki mooy ndàmbab yàlla li yàlla def ci jigéen bu dul yàlla kenn xam jigéen biiram kéemtaan la biteem kaawteef la moo tax sagal rek toppatoo rek fonk rek suturaal boo da ngay xaawi suturaal yàlla xaawi sutura boo da nga koy toroxal yàlla toroxal la boo da nga koy lëjal yàlla lëjal la seetal ci alquran suratul ahzab Cheikh Yaqub moom ma sonnal nee na loo waxati waxal téere ba yal na yàlla fay la mooy sama doom bi nekk Égypte dañoo vacances yal na yàlla fay leen Seydina Omar yàlla ba yàlla tax seen yaakaar kon saar bi ñu tuddee suratul ahzab yàlla dafa ne maa ja'ala allahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi benn góor mayuma la ñaari xol te jigéen am na ñaari xol jigéen dana dem ba am ñett xol jigéen dana dem ba am ñeent xol xam na am na ko sant ndaw toog ni sëñ bi tey ceebu Dakar yi moo neex waaw góor benn xol kese la am jigéen dana dem ba am ñaari xol jigéen dana dem ba am ñett xol jigéen dana am ñeent xol ci biir dundam dana am xolam bu rëcc mu amal beneen xol te xol yi góor bu rëccee rek dee na góor mënta attan ñaari xol yuuram attanu ko moo tax jigéen am ween ñuy naan jigéen ni weenam sëggee noonu la xelam sëggee déedéet bu jigéen amuloon ween li xolam yu bëree di laaj yuur bi du ko mën a joxe day ne pof toj mel ni benn mbàtt bu oto jaar ci kaw yuuri jigéen fi mu toll ak la mu ëmb ak la muy daj te mun koo dékku boo ko tegee góor mu seet ndax xol bu nekk daf koy laaj telle énergie xol bu nekk daf koy laaj tel tempérament xol bu nekk daf koy laaj tel ci climat yëpp benn yuur bu koo joxe kooku bu la yàlla dëggalal nooy mel yàlla na ci alquran wa ma ja'ala Allah yàlla deful lii rajulin ñeel benn waay min qalbayni ñaari xol min jaw fii yàlla waay la tuddul kumba de waaw góor waaw kumba yàlla defal ne defal ma ko benn waay kon yàlla defal na ko jigéen di alquran la man waxuma ko scientifique nañ jaaxle anamu mooy jigéen bu ëmbee xolam ak xoli doom muy ñaar mu ëmb ay seex xolam ak xoli ñaari seex yi mu ëmb ñett doom xolam ak xoli ñett doom yi muy ñeent xol góor bu ëmboon tey rek dootu seeti bi abadan dootu seeti bi abadan dootu seeti bi abadan yal na yàlla fay leen seen lii na ngeen ko xam lii na ngeen ko xam mi ngi am ñeent loxo boppam loxo njaboot loxo ki mu ëmb ñeent tànk ñaari tànkam ñaari tànk doomam ñeent bët ñaari bëtam ak ñaari bëti doomam ñeent paxi bakkan yu bosam yu bosi doomam ñeent nopp ñaar yu bosam ñaar yu doomam lu nekk luy benn muy ñaar booba luy ñaar muy ñeent ca booba lii yëpp jigéen di ko alimenté bu yàlla di dafa kawar bi doom bi nar a bari kawar yaay bi di am xer ñeeñ foog mu jëli luy dundal kawar bi te mooy dóomu taal foog mu jël dóom tuuti teg ko ci làmmiñ bu la dafa xel ñeeñ ñi daf koy bëgg a sonnal seet moom ak yàlla rek ñoo yëg ne kii mu ëmb day bari kawar bu toogee xelam di teey muy tufli ndeke doom bi calcaire wala li calcium bi dem ci yax ndeke doom bi dafa nar a doon ku dijj ci yax mu tàmbale doom bi dafa war a doon koo xam ne dafay saf nit ñi yaay bi fu mu nekk mi ngi njàmbaar rek parce que doom bi moo ko laaj bu dul yaay bi ak yàlla kenn xamu ko waaw
yàlla mi ngi defar tey res bi, res dafa doon lu chocolat, doom bi aajowoo lu chocolat, yaay bi dem jënd betterave lekk ko. doom bi fi mu nekk kaani bi yaay bi lekk daf ko sonnal, soxla na lu soof tuuti pour mu modéré, yaay bi dem lekk nawe, mu jafte la ko mu dem lekk nawe. ñu ngi defar wextanam, te wextan mooy mariner. ni ngay jëlee vinaigre mu mariner salade, boo lekkee wextan dafay toq fukki yoon ak juróom ci loolu ngir mariner ko. yàlla ngi dafa wextan bi, yàlla lekkaloo ko jaxato dafa wex, doom bi ne ko yaay dama wuti jaxato. doom bi góor la, yaay bi ëmb na, xam na ne góor la. nu mu koy xamee? góor bi bu tàngee dafa war a tàng, bu tàngul dafa war a tàng. doom boobu càmmoñ lay tëdd ngir xol tàng, càmmoñ la nekk ngir mun na jël ci xol bi. yaay bi buy dem pañ, buy dem marché, bu jëlee pañ rek loxo ndeyjoor la koy jëlee, parce que poids baa ngi càmmoñam. pour mun a équilibre mu jëlee poids bi ndeyjooram. déjà yaay bi xam ne na góor la ëmb, te baay bi sax xamul. bu ëmbee jigéen bu tàngee dafa war a tàng, bu seddee dafa war a sedd. jigéen bu seddee dafa war a sedd, bu sedd dafa war a sedd, te res moo sedd ci nit. kon doom bu jigéen dafay ñëw tëdd si ci wàllu ndeyjoor yaayam ngir jël seddaay boobu la. bu juddoo mën a doon ku mokk pooj, doon jongoma, doon njegemaar. waaw kon yaay bi buy jël poids, bu rootijee buy jël baag bi càmmoñ la koy jëlee, parce que poids doom bi mi ngi ci ndeyjoor. bu ko jëlee ndeyjoor day pant, du mën a dox, mu jële kon xam ne na jigéen la ëmb. nan lay xamee ne doom bi jigéen la waaye dafay góore? bu tëddee fi ba ci kanam mu tëb ñëw càmmoñ, nga gis yaay ne wëy, kon doom bu jigéen la doon waaye dafay góore. bu ñëwee àddina mi ngi ci bal yi rek, mi ngi ci tennis bi rek, mi ngi takk ay centre rek. bu dee góor bu nar a jigéen la daal di lewet bañ ko naan kii dafa yàmbar, bu tëddee tuuti wàllu càmmoñ jël tuuti ci xol, dafay daw dem njeyjoor, res bi daal di ko laal tuuti. kooku bu juddoo dafay doon xale bu góor la waaye ku laccax lay doon. kon lii lépp yàlla mi ngi koy def, kenn yëgu ko budul yaay. baay mi ngi tëdd ci kaw lal mi ngi xaran rek. balaa may jàll maa ngi nuyu sama doom, lu rafet lii ma sol moo ma ko jox, di doomi grand sëriñ bu Dakar. jàll jërëjëf, gudd fan ak wér, yàlla boo yàqu, yàlla boo yàqu la. fàttewuma la, mbëggeel bu ëpp moo ma dal, ku ma bëgg la, baayam noonu la ma bëggee woon. jërëjëf, fa mu tëdd ci àllaaxira yàlla na ko gënal àddina. aywa kon seetal jigéen ñi muy yëgee lii, seetal jigéen ñi muy yëgee lii. moo tax góor jigéen ki ko judduwaale du mbonam, yaay la ak baay ci biir néeg. am na nooy séyee ak nooy tëddee, boo juree doom bu dee jigéen la dafay góore, bu dee góor la dafay jigéen. moo tax li tubaab bi di wane ci télé bu leen ko def, bàyyi leen ni maam yi doon wéete ci seen kawlal, mooy njiglaay. ñi juddu dem ba màgg ngir alal ñu doon ay góor jigéen ñooy ñi bon, waaye ñi la mu nees na leen faj, mu nees na leen faj ba ñu génn ci loolu. yal na ko fi yàlla jëlee yaa rabbi. yoon yu métti yooyu yal na ci yàlla seetal ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon mbir maa ngi nii mooy jigéen lii la ko yàlla defal te ma defal ko góor. jigéen fii la ko yàlla teg, tegu fa góor. maa ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi. kon wa maa xalaqa zakara wal unsa, li yàlla doon waat yëpp mooy maqaamay jigéen, martabay jigéen. jamono dikk tooñ ko ngir ga lewetam ñu koy exploité, di ko jaay naka ni ñuy jaay ay xar. boo demee ci civilisation yi jiitu, ci civilisation yi jiitu, ci romain yi, ci grec yi, moo ñu nekkoon fële Grèce, seen capitale di Athènes, wala bu dee romain yi la seen capitale moo nekkoon Constanta, ñu changé ko daal di ko def Islamabad. ci ginnaaw ñu ne Constanta, ci ginnaaw ñu ne ñu tuddee ko kii Istanbul. Islamabad beneen am na, ñu ngi ci Pakistan. bokkut ak bi ay tur dañuy jegante parfois. gisoo Malaisie, Malawi, Maldives duñu benn. Malaisie moo nekk Asie, seen capitale di Kuala Lumpur. Malawi mi ngi weti Afrique du Sud. Maldives mi ngi ci woon Inde ci boori Sri Lanka. ngeen déggee ko noonu.
comprendre nañ ko wax bi ñu ngi koy jëli ndànk nag xeet yooyu dañ doon jaay jigéen di ko jënd ni jur bu jëkkëram dee ñu tëj ko ci kër gi xale buy jàng jigéen yàlla tere ci moom nga koy jàng maa ngi jéggalu ci wax bi fi ma nekk moo tax may xaañ ci digg bi am na dëkk bu ma demoon ñu ko tudd Nipal mi ngi ci kaw Himalaya mooy montagne bi gën a njool ci àddina bi 8880 mètres bu jëlee glace bu jëlul glace 8848 lay doon ci yëkkati boo ci tegeetu 9 kilomètres lay doon benn réew mi ngi ca kaw ñu ko tudd Nipal seen capital mooy Katmandu foofu lañ ma tëjee woon nañ ma rey waaye maa ngi nii di wax ak yéen tey alhamdulilahi rabbil alamin ki ma fa musal gannaaw yàlla mooy Cheikhuna Jilaani mooy dama doon jàng diinay àddina bu ma bind ci bouddhiste benn jàngu moo nekk ca kaw ñu ko dee Tajzak ma dem fekk Bouddha di wax ma ne Bouddha waxul ay bon ngeen ci def ngelaw bi di jugu muy piip piipi du benn dëgg ci saase ñu daan nañ ko ñu ne nag comme guddi na nañ ko bàyyi ba suba ci laa dogu ci yàlla ma nekk yaa Cheikhuna yaa Jilaani bu fekkee man dëgg la fenn amu ci man sa deret la ak réew ma di Sénégal fañ la teg da nga nangu sama deret tuuru fi sa jom dana ko passé glace moo jóge ci kaw montagne yaa ngi toj fi ñu ma tëjal maa ngi ni di ko nettali tey jàngo ba ñu ngi ko ne Tajzak réew moomu jigéen bu jëkkëram faatu woon dañuy gas lu mel ni foos jigéen yëpp toog tàllal seen tànk ñu teg néew ba seen kaw suul leen ñu ngi dund yaa lii jàmm la dëkk ñu ngi ko Nipal seen capital mooy Katmandu te lii ñu ngi ko tàmbalee bàyyi 1920 amagul téeméeri at 2020 lay am benn siècle kon yàgguñ ko bay est-ce que l'islam nangu na loolu arab yi ñoo doon suul seen doom yu jigéen ñu ne dañuy daw gàcce ak li mu leen di teg ci ay dépense yàlla wàcce aaya ci sourate iza samsu kuwirat wa izal maw'udu su'ilat bi ay zanbin qutilat xale yi ngeen di rey bu ngeen taxawee yowmal qiyaamati nga bëgg a jéggi siraat mu poñe la na yàlla sama bàyyi moo ma reewoon dana la yey de looy wax keroog kon jigéen dafa l'islam dafa ñëw décoloniser jigéen génne ko ci njaam yóbbu ko ci ngor jëlee ko ci ndóol yóbbu ko ci regg jële ko ci tumaranke yóbbu ko ci wéttali ko kon jigéen amul xaar ma yàlla ci l'islam da ko yëkkati daal ko kam-kam la yóbbu ko ci kaw alquran jël na saar lëmm tuddee ko jigéen mooy sooratu Mariam tawraata amu ko évangile amu ko bible amu ko zabura amu ko suufi Ibrahima amu ko l'islam moo jël saar tuddee ko yaay Mariama sooratu Mariam lan ngeen bëggati yaay Mariama am na yonent yoo xam ne juróomi yoon la ñu leen tudd ci alquran ñii fukki yoon waaye yaay Mariama alquran mi ngi ko tudd fanweeri yoon ak ñeenti yoon 34 fois yaay Mariama di yaay yonent Yàlla Isa alayhi salaam lan lañu bëggati ñi gën a am tur ci àddina bi te seen njaboot des ba léegi mooy ñetti yonent yi yonent Yàlla Musa ba léegi diinaam am na ñu koy topp mooy judaïsme am na chrétiens yi ñoo topp Isa ak musulman yi muy julli di waaye ñetti ñi nga xam ne ñoo gën a doon ay ponkal ay kàndee ci àddina bi góor musu leen laal ci yar leen yëpp jigéen la yonent bañ ko ëmbee ñetti weer la baayam faatu ñaari weer jëm ci ñetti weer kon ku gisul baayam na ko baayam di yare mu ànd ak yaayam juróomi at jëm ci juróom-benn at yaayam faatu ñu jox ko ummu ayman moo ko yore ba mu am ñaar fukki at ak juróom mu jël Xadiijatu toxu kër Xadiijatu ba am ñeent fukki at yàlla yónni ko mu am juróom fukki at ak ñaar Xadiijatu faatu mu gàddaay dem Madina ana fan la góor dugalee loxoom ci Seydina Muhammad amul yonte Yàlla Isaa far moom amul bàyyi sax tey doomu yoon Mariama ak Isaa ba Isaa làqu ñu teg ay at Mariama soog a dem te seetal Isaa tey li ko topp ci ay nit passé na 1 milliard Seydina Muhammad ñi ko topp dem na ba 2 milliards tey Moussa naka noonu yaayam kese rek kon ku bëgg a delloo jigéen gannaaw ne ni weenam sëgge noonu la xelam sëgge dafa mel ni bu ngeen jàngee science naturelle
garab yi nekk fi gën a wow ci désert bi dañuy am dëkk pour ñu am mën a résister garab bu amul dëkk du mën a résister tàngoor moo tax garab yi gën a métti dëkk yëpp fa ñu nekk mooy ci savane yi mooy ci désert bi gisoo tàndoor ma ni cat yi dafay jàmm gisoo werek gisoo déggu suuruur garab yi am dëgg yëpp pour ñu mën a résister la jigéen bu amul woon ween muy déchargé wu température bi ko yuuram di jox du ko jig dafay judd rek dee benn yoon yàlla def ko ay ween yooyu bën yi nekk ci ween bi ci lay sànnee tooke yi ak dangar yi nga xam ne yuur bi mi ngi koy yebal ci biir yaram weer bu nekk mu mun a jigéen kese bu ko yàlla bàyyoon mun na jur juróom-ñetti téeméeri doom ovules yi nekk ci ndiggam waaye yàlla di ko def règle par weer mu ëmb rek juróomi doom taxaw wala ñaari doom taxaw wala fukki doom taxaw te loolu néew na ovules yi nekk ci ndigg doomi aadama bu ko yàlla def loon ween rek bàyyi ko ni góor jigéen du doon amati aadama rek moo doon am xawaa sax du am fa la mbir mi di yem benn yoon kon buñ naan ween jigéen ni mu sëggee noonu la xelam sëggee déedéet góor doole kàttan xalaat jigéen xalaat pexe kon fi góor yam fa la jigéen tàmbale kàttan doole xel jigéen xel pexe yi nag bu àddina bu àndee rek lépp daal dina ñooy aw yoon dossier yi gën a métti ci àddina bi jigéen moo ko géré woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bañ ko génnee Makka fi maamam yépp tëdd mu daw dem Madina benn ca juróom benn at ba mu gént ne dafa gis dugg na Makka saxaaba yi na ko nañu dem dëgg la li nga wax noonu la mu ne waxuma leen ne ren la de dama ne gént na ñu ne ko foog ñu dem yow loo gént na noonu la moo tax kilifa buñ ko di forcer bu bañee nañ ko di bàyyi ndax xamaguñ ban cause la ban contexte moo tax mu def li mu ànd ak junni nit ak ñeenti téeméer ñii na junni ak juróom benn téeméer la bañ ñëw ba Hudaybiya lu dem ci ay 20 kilomètres balaa ngay dugg Makka waa Makka ne lii dugg da doo fi dugg mukk ci gàttal coow dem kaw coow dem suuf ñooy dañuy signé benn pacte bàyyil ba déwén nga ñëw ndax li def ñuy dellu na rek génnee woon nañ ko ànd na doole dugg lan lañ doon bind bokk na ca la ñu bind ngir gàttal ku jóge ci yow bu ñëwee ci ñun duñ ko delloo nang ñu ko waaye ku jóge ci ñun ñëw ci yow nanga ko delloo waaye ku jóge ci yow ñëw ci ñun duñ ko delloo ah yonte loolu nag lan la ummu salama daal di ko wax ne ko nangul mu ne ko yaa ko wax de soxna mu ne ko nangul yonte bi signé sahaaba yi génn rimoor yi naan yonte bi waxu jigéen rek la toog dem na signé pacte fu ñu jëm ku jóge ci ñoom bu ñëwee ci ñun nañ ko dellu te ku jóge ci ñun bu demee foofu ñoom duñ ko dellu mu ne kaay waxal gaa ñu mooy tàmbalee di ngat de mu ñëw mu ne ko wax mu ne damaa xam ne yow Muhammad ku xasa ñam sa mbaax xam sa yiw sa ragal yàlla sa tabe sa yiw ku xasa gëm boo ko delloo dafay doon sa ambassadeur mu tasaaral dafa diina xamuñ liñ def waaw te ku nekkoon ci yow ba xam la du lay bàyyi bay dem ci ñëw nee nañu mbaam bu lekkee lem dafay dee waaw parce que lem moo dàq ñax dootul bëgg a lekk ñax te kenn mënta am lu suur baam ci ndem kenn du ñam Seydina Muhammad di ko bàyyi di dem feneen dossier boobu ci la yonante amee chance demante tàmbalee am ñuy làqatu di tuub nekk Makka di tasaare diina ñu teg ci ñaareet la yàlla soog a àndee fatu Makka iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadkhuluuna fii diinillaahi afwaajan kon dossier boobu jigéen moo ko géré woon bu heure bi jege ñëw rek nga wax ma aj ko insha allah